رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag dañu fi amoon benn yëgle bu ñu bëgg a jàllale mu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Anta Fall moom Serigne Dame moom Serigne Aliou Fall moom Cheikh Modou Mbenda Fall moom Cheikh Ibrahima Fall mooy surtout Cheikh Ibrahima Fall mooy façon boobu nga xam ne ñu ko jël ci daaram yi nga xam ne moo nekk Touba Layaabe ñuy ñaan rek képp koo xam ne gis na ci benn jeexital wala mu gis fas wi ci benn bërëb rek mu woote ci numéro yi nga xam ne moom lañu affiché ci image boobu muy 78 433 20 61 wala 77 148 25 04 numéro yooyu rek bu ci wootee incha allah dina jot sëñ bi ñoo ngi ñaan képp koo xam ne rek gis na fas wi mu woote ci numéro yooyu fas wi nag am na marqué muy AD lañ ko marqué AD mooy fas woo nga xam ne moo nekk ci image yi sëriñ bi moo nekk noonu ci ànd ak fas wi képp koo xam ne rek am na ci benn jeexital wala mu gis ko fenn benn bërëb ñoo ngi ñaan nga woote ci numéro yooyu bu ko defee mën cee jot barki Cheikh Ibrahima Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh